jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi marax yi fii ci M7 TV tey nag ponk yi ci gën a fës bokk nag janoo taskatu xibaar yi nga xam ni waa Yewwi Askan Wi amal nañ ko loolee nag liñ ca doon waxtaane nekkul lenn lu dul motion de censure bi ñu dugaloo ci coowal Gambie la ñuy wax ba tey ginnaaw coup d'état bi nga xamante ni doon nañ ko fa amal te mujjeewul en tout Sadibou Ndiaye moom di ab spécialiste ci wàllu géopolitique andi na ci ay leeral bu baax ci leneen la ñuy waxaat te jamono yi nag ku ko xam ni ñu ngi ci jamono yi féet ba tax na ñi ngi ci préparation wu feetu Noël bu baax njëgu ganaar gi nag yokk bu baax ñenn sax ci ay jaaykat ñoom jàpp ni jaay mi demeegul noonu loolu moo gënoon a fës ci ponk yi bu ngeen taaxirloo tuuti ñu yaatal. commission gi ëmb dëkki Afrique sawu jant yi di CEDEAO moo ngi yeesal daan gi nga xam ni moom la ñu bëggoon a daan nguuruk Gambie ñoom nag ci benn communiqué la ñu ko fësal ci àllarba si ngoon waa CEDEAO nag wala nañ bu baax njàkkare gu ñu am ci jafe-jafe yi amoon fële ca Banjul ñoo ngi wëy bu baax di leen taxawu ku mel ni Macky Sall mi jiite kuréel gi boole dëkk Afrique yi fësal na xarale bu yeesam bii di Twitter ni mi ngi ñaawlu bu baax ñuy bëgg a daaneel nguur ci ay ngànnaay te mi ngi bokk ak waa Gambie nakar bi nga xamante ni am nañ ko ci jafe-jafe yooyu ki yor kàddu gouvernement Gambie nag di Ibrahima Sankare moom moo ngi xamle ni teg nañu loxo lu toll ci ñeenti nit ñoo xamante ni dañoo bokkonte ñu yor kaaraange Gambie ak ñett ñoo xam ni itam ñoom dañoo daw ba nga xamante ni coup d'état ba mujjewul antu loolu la Ibrahima Sankare xamle gouvernement wu Gambie nag moom def na ab déclaration ni fexe na ba lu ñu bëggoon muy daaneel ak nguuram mujjewul antu waane laaj bi samp mooy ana ban dëkku Afrique sowu jant moo mën a mucc ci yooyee pexe buñ ci jëlul ay matukaay. li xew ca Gambie dafa di situation bu déplorable ndax yëg nañ ni benn tentative de coup d'état moo fa am te gouvernement bi sax publié na liste 7 soldats yoo xam ne ñoo doon jéem a def coup d'état boobu heureusement ba coup d'état manqué la mujj nekk. donc gis nañ ni 4 sax lañ cee mujj jàpp te porte-parole gouvernement bi annoncé na que ni la situation est sous contrôle moom ak le président Adama Barrow donc effusion de sang amul reyuñ ci ay nit te déployé wuñu peut-être armée gambienne bi si yenn rue ak yenn endroit stratégique bu Gambie yi mais liñ ci jot a xam mooy Gambie situation bi fa nekk actuellement situation bu xaw a déplorable la ndax dañu gis benn ressenti au niveau de la population par rapport à la force de la CEDEAO bi nga xam ne moo nekk Gambie te gis nañ ni force boobu moo ngi fa taxaw depuis bi Yaya Jammeh bëggoon def forcing alors qu'il a été battu démocratiquement lors des élections présidentielles donc force boobu dafa commencé am benn velléité bu am au niveau des populations pour ñu jëlee leen Gambie peut-être yooyu yëpp bokk na ci ay jàngat yu ñu war a def par rapport à la présence des forces là dans des territoires peut-être menacés par des coups d'État wala yoo xam ne dafa am ay problème interne problème terroriste wala problème de sécurité te loolu daf ñuy revenir rek ñu waxaat li xew ci Sahel bi parce que xam nañ ni géopolitiquement Sahel bi dafa nekk déstabilisé wu insécurité bu metti moo fa am donc lii laal Gambie mën na day laal Mali donc dañu di pays yoo xam ne dañu war a am donc benn politique collective de sécurité moo ñu mën a permettre ñu génn ci sinon dëkk bu nekk bu bëggee demal boppam yaakaar naa ni dina xaw a difficile dina xaw a metti par rapport à la mise en place d'une politique sécuritaire collective. ci wàllu jur gi la ñuy wax lim bu takk lool ci ay sàmmkat moom la ñuy xaarandi ci région wu Tambacounda si juróom-ñetteelu édition journée nationale gi ñuy màggale càmm gi alxamis lañu ko jàpp nag ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre bii di ñëw boobeem ndaje nag kii di njiitu réew mi di Macky Sall moom moo ko nara jiite lañ fay waxtaane nag di tem bokk na ci entrepreneuriat ak investissement maanaam yeesalaat wàllum jur gi andi ay liggéey ak yeesal jëmale ci wàllum jur gi gouverneur bu région wu Tambacounda bii di Amadou Balde moom mi ngi xamle ni daañu jël ay kilifa yi nga xamante ne dañoo xarañ lool jëme ci liggéey bi ñu nekk dinañu fexe ba ñu am ndox ni mu waree am courant ak tamit kaaraanga gu doy goo xamante ni ñu ngi koy xaarandi ci site yooyu nga xam ni dina jël ci lu tollu 3 junni ci ay sàmmkat ba tax na lim boobu nag moo nar a sax ëpp lim bi nga xamante ni moo fa jotoon a am ci atum 2021. janoo bi Yewwi Askan Wi amal ak taskatu xibaar yi na gëni démb tax nañu porox ndollu ci ba mën a janook askanu Sénégal ak i sax waa biti réew di leeral ana lan moo waraloon motion de censure bi ñu dugaloon ci fan yi ñu génn Babacar Aba Mbaye nag andi na ci ay leeral ci boobee motion de censure. def na lu mu doon def liggéey na lu mu doon liggéey war na Sénégal yi lu mu mën je pense que at bi ñu jëm
à moins de 8 mois du début du processus électoral, je pense que la logique voudrait que kenn ku nekk si ñun am une posture responsable. Et la posture responsable pour nous, pour Yewwi Askan Wi, c'était d'alerter l'opinion en disant que budget bi ñu voté doyuñu li leen ci gis et on a décidé de voter contre ce budget. lii tàmbali la si ñun puisque on est à l'aide des budgets programmes ñun suñu neexee dans un ministère on vote tel programme on refuse un autre programme bi ñuy voté budget armé ñoom comme d'habitude dañuy yëg xas ñu saaga ñu ne yéen xamul leen lu ngeen di wax waru leen débat ak budget armé parce que budget armé kenn du ko débattre budget armé kenn daaw ko débattre budget ministère des finances kenn daaw ko débattre soi-disant que dafa yaru c'est le 160e député budget industrie Moustapha Diop kenn daaw ko débattre budget ministère des relations avec les gestions. tëj nañ ko giir gi dundam Pape Alioune Fall nag mu nga xamante ni moo faat kii di Binta Camara démb la doon janook àttekat bii di Souleymane Teliko moom nag li ñu koy toppee mooy sàkko ak faat bakken décision bi nga xamante ni yoon jël na ko nag daanaka démb ca tribunalu Tambacounda dafa yóbbaale sax décision yi nga xamante ni accusé bi ay awakaam jëloon nañ ko ku mel ni maître Clédor Ly da ko yóbbaale ba tax na partie civile bi liñ ci doon sàkku mujjewul am dogal boobu la procureur mujjee jël muy tëj Pape Alioune Fall ngir gi dundam. ku tudd weeru décembre xel yëpp dem ci feet yi jamono bi ñu toll nii nag ñu ngi waajal bu baax feet yi Noël yi ba tax na sax jamono yi soo demee ci yenn marché yu mag yi ñu ngi fay faral di amal ay njënd te njënd moomee nag du lenn lu dul ganaar boo demee ci marché jox nag ñoom li ñu xamle mooy njënd mi defeegul noonu ñu déglu reportage bi nga xamante ne Alioune Badara Ndiaye ak Rokhaya Pouy def nañ ko ci. fii ci Sénégal njaayum ginaar doon ab liggéey bu dox lool surtout ci jamonoy feetu fin d'année yi lee décembre di ab weeru mbëggeel àndandoo ak fàttaliku doon luy marqué lool liy jeexal at mile ci biir feetu yooye Noël doon feetu chrétien bu Sénégal yi yépp di feetu. feet bi ñun xam nga ay mère lañu léegi sunu doom yi rek comme yow sama doom nga sunu doom yi rek ñoom moom feet yi léegi waaw fekkee ko rek jar na sant yàlla. biir kër yi yàpp ginaar doon lu askan wi teewoo lool ca marché jox bu Parcelles Assainies yarkat ak jaaykatu ginaar yi di dalal xel yi. waaw ginaar yi moom am pagay ginaar moom yaakaar naa lu ci waay bëgg moom boo ñëwee di nga ko am. waaw ginaar moom fi mu toll nii moom yaakaar naa du manqué quoi. ganaar moom wax dëgg fi yàlla manqué wul waaw instant bi moom ku ñëw moom di nga am ganaar gi nga bëgg. même su dee ginaar doy na ci bile marché njëg yi doon lu ñuy xoolaat ndax seeraay bu metti. seer na moom parce que bi muy yomb dëgg moom mu ngi doon jar 2500 te pour le moment mu ngi jar 3000 ba 3500 ndax waaw li waral loolu lépp nag mooy aliment bu seer bi xam nga mooy loolu. prix yi moom ku ñëw moom di nga am prix yu abordable quoi xam nga 3000 ba 3500. waaw 2500 daal moo amagul moom ci marché bi waaw mais ponde sax 2500 lay jar. waaw pondeuse. waaw prix ginaar yi ku ne xam na ne léegi lépp a cher donc la vie est trop chère lépp a cher donc fépp la méttee ba nga dem marché da nga jëlaat sa pochette wala sa leneen kalpe génneewaat dooli ci. Sénégal dëkku teranga Noël doon ab feetu partage diggante chrétien ak jullit ganaar bari lool ci li muy bokk ci plat wu sénégalais yi lee wàññeeku bu baax ndax njëg yu cher yi jamono ji ñetti fan rekk des ci feetu Noël bile waaye gisuñu benn yoon lii di client. ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel xibaar yi ñoo ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.